mbokk yi ñu suivre ci Lutte TV amaan na mbégte ak contentement bu baax tey nag ñu ngi fii ci journée Basir production wala am la 21 mars diggante Kirikou écurie Mansour Mbaye wala Kirikou bu Boune moo war a ak Ndandi Fall revenant mu nekk xale ak mag nekk combat bu am solo ci carrière Kirikou ndax Kirikou nag vraiment ay moromam yëpp ñu ci bari nag jeexal na leen waaye kii mu dajal nag dafa nekk mag boo xamante ne bàyyiwul ak xale dara demoon na Maroc nag wuti woon doole ñëwaat na gis naa ko état bi baax na mais Ndandi Fall nee na ma doole daanu ko Kirikou nii mbëru maam Thierno bi mbëru Amisar maa ngi koy bëgg bu baax di la siyaare bàyyi la nga nuyoo ñuy suivre ci Lutte TV. xaaral ma dem maa lay ziar waaw ginnaaw ma sant yàlla ji yonent bi sant sama ñaari waajur di wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba waaw ñaar lañ caab féetee ginnaaw caab féetee nañ kanam ñu tësul hôpital suñu borom fëgg leen waaw ñu génn àdduna tamit suñu borom xaaral àjjana fi des yi gën a kawe waaw di la ziar bu baax di la nuyu bu baax waaw di nuyu fu mu jógee maa ngi nuyu waa Boune yëpp Kër Massar Malika benn baraak benn Fass ñëpp Jidda Télé bees ñëpp Fass Mbao wàcc pont maa ngi nuyu waa Boune bu baax a baax fu mu jógee waaw di nuyu sama jërat bu baax di la bëggee bu baax waaw maa lay ziar bu baax a baax. mais wàccaay bi fan nga toll digg naa demoon nga Maroc kañ nga dem ak ñaata temps nga fa def loo fa doon liggéey doole wala récupération beeg comme ko. waaw dem nañ dagg nañ jox ñu suñu xaalis dagg nañ suñu xaalis waaw dagg nañ bee dem Maroc entraîné ji quoi waaw def naa fa ay 2 mois quelques jours kay def naa fa ay 2 mois daanaka waaw dem naa wàñña ñëw naa waaw xam naa ni li ma ut tamit dana sama xel supporter quoi waaw mais pare nañ si lépp incha allah bi to di nga xaar quoi. noo waaje doole nga fa liggéey wala physique bi nga doon defar wala. lépp laa liggéey bàyyiwuma dara si combat bi. waaw maa ngi nuyu waa Maroc bu baax fu ma ne woon nag. moom neex na ci yow moom. waaw di nuyu booy waalo maa ngi koy bëggee bu baax tamit waaw mi ngi foofu moto mi ngi waaj ñëw di nuyu madame si ak Youssou waaw ak Khalil tamit maa ngi koy bëggee bu baax baax Khalil maa ngi lay nuyu bu baax gaan di nuyu sama coach Bamba tamit waaw di nuyu waa Maroc yëpp nag. mais sa diggante ak Ndandi Fall lan moo waral nga jël Ndandi Fall choix bi yow la wala choix promoteur bi wala Ndandi Fall moo la choix. waaw loolu la nag moom moo choix nag. waaw ñeneen man lay bëral quoi man lay may chance. mais yow lay may chance loo ci rek yow lay may chance moom. waaw daa yaakaar fii la gën a nooyoo xam naa. nooyoo. fii la gën a méttee de saa yi xaalim ko waaye dama see daj ay coono nag wutu Sëñ Tuubaa Mbàkke waaw dama see daj ay coono. fii mujj nag xale bu ës la daan muy Dame Junior. waaw yàggut sax. moom laa ñi ko daan ak ñi ma daan ñëpp maa leen mën. non ñi ko daan ay kilifa ya ko daan ay soq ay ñoom jadli ñoom daam seen ñoo ko daan ay mbër kaami la ko. ma ne la Ndandi Fall laa la wax ñi ko daan ak ñi mu daan ñëpp maa leen mën. waaw ñi ko daan ñi mu daan ñëpp maa leen mën. mu wax la ñi ko daan xanaa déggoo ñu mën a limal. waaye yow la déggal ma tontu moom ñi ko daan ak moom ñi mu daan ñëpp maa leen mën. waaw da ngaa demoon Maroc neex rek nga def ci ndànk de. loolu sax waaw loolu bëree ku mën a bëre xale ngay dajal. ñun mis nañ voyagé wala si doigt nekkul suñ première fois nekkul bii dañuy soog a voyagé. ku mën a bëre ak xale ngay dajal. waaw moom tamit xale bu mën a bëre ma lay dajal moom tamit waaw nee naa ko moom mag si âge mais si biir kër maa ko fay mag de incha allah. est-ce que waxu confiance bi bari na est-ce que nekkul série de victoire yi nga jóge nii moo tax ngay waxee nii. dama ne moom mag si âge waaye maa ko mag si bëre. ñaari victoire nga tegale nii. man 6 victoire laa tegle. 6 victoire d'affilée. waaw am naa 8 combats. kon bala su lay génne daanee ba léegi keneen daanaatu la. kenn daanaatuma. te Papa Bari yaa ko ñu ko dégloo muñal. Boy Silaak Ibou Afia yëpp. Kirikou. Grand Yoff nga duggaat génn duggaat mais ka nga dajaloon ak kii nag. damay dugg duggaat. kon daal jeexaat foofu rek doom. damay dugg nii su ma paree mu jox ma seen tête de file bi. jeexaat foofu rek doom. waaye yow suñu paree na Zarko ñëw. non Zarko nag bu fi nekk di wax ay waxi Zarko nag àggagoo ci Zarko. non waaye yow n'est-ce pas nekk sa kanam nga yuutu mais doo bàyyi ba nekk si ginnaaw nga koy yuutu li si sama kanam laa yuutu quoi waaw te dugg naa fa dama fay duggaat fa incha allah rabi. mais li ngay waxee nii est-ce que xam nga ki ngay bëreel carrément ki ngay bëreel. waaw champion laay bëreel wax dëgg yàlla moo ma jiitu si làmb fuuf. waaw moom mu jiitu si làmb fukki junni yoon billaahi mais tamit damaa jaante bëre samay morom yëpp waaw samay morom yëpp laa bëreel. maa ngi sooy bëre ku ma mag lépp sama combat yi ma bëre yëpp samay morom laa bëreel quoi. combat bi mën na gaaw. combat bi man ma wax dëgg yàlla su ma la waxee dëgg moom mu gaaw mu yéex waajal naa lépp entraîné naa lépp combat bu nekkoon suba la ma sëgg bëre bu nekkoon gannaaw suba la ma sëgg bëre la 21 bi sax daa sori si man. la 21 ñëw na de. damay toog nii dafa sori barke yàlla daa sori. billaahi wallaahi dafa sori. saa moom un mois ay 10 jours rek moo des tey la 4 n'est-ce pas. dafa sori. non soriwul. barke yàlla daa sori laa la wax. soreetul de. waaw maa lu ma gën a mu nekk suba. suba la war a nekk. soreetul de. suba la war a nekk làmb yi suba la war a nekk quoi. suba moom mënul nekk moom. mais moom na waaj rek ak ay mboqam quoi man waaj ñaam ak samay mboq
waaw man wàññi naa ma ak samay wax quoi. wàllu mobilisation bi nag moom ku la xam-xam ne moom da ngay mobiliser boo jógee buun yëpp topp la mobilisation bi nag nan lay demee. waaw ñu ngi lii rek 20 bloc lañu wàcc jël incha allah rabi. waaw 20 bloc la ñuy jël. am na mbër mu ko fi waxoon de mais daa wàññi bloc yi de. 20 bloc la ñuy jël incha allah rabi du ma si teg baat du ma si teg tànk. am na mbër mu taxoon fii ne 20 bloc lay jël mais da ko mujj wàññi de. 20 bloc la ñuy jël quoi te bëgg nañ mu jeex quoi te bëgg nañ ñu jàpp si man ma wax dëgg yàlla su ma la waxee dëgg Xaadim waaw ku ma jàpp si ticket kese laa li fekkee. leen wax lu ngeen di def 20 bloc laa jël suur ba nga jël 20 bloc delloo bii naan c'est-à-dire bàyyi leen loolu. yàlla baax na yàlla suñu borom yi mu seeg jàmm ñu fekk ko tal ko quoi waaw mais pare nañ quoi te bu yaa ngi wàcc gaa yaa ngi wàcc waaw ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp si biir yi quoi suñu monsieur le maire ñu ngi koy woo si combat bi monsieur le maire Adama Sarr. waaw Kër Massar. maire Kër Massar waaw moom dafa ñuy jàppale bu baax waaw ñu ngi koy woo si bola gi nag ne ko man ki dugg soxla ma xaalis soxla ma dara waaw pied kese nañ ma jël bi booy dem quoi waaw nag boobu ba léegi man ba ma dalee bëri ba léegi maa ngi bii mooy sama 11e combat kenn musuma gën a xaaju bologu bi wallaahi kenn musuma gën a xaaju bologu bi monsieur le maire gars yi booy ñooy jaandi seen 100 francs seen 200 seen 1000 francs waaw monsieur le maire dañ ko si woo bu baax a baax si combat bi mu ñu jàpp si biir yi si woo tamit DG mag bi Mario Mbaye waaw Mario maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax a baax a wax mu jàpp si biir yi quoi mais képp ku may jàppale na ma jàppale si biir yi man sëñ Cheikh Fall mooy sama ndiyaay Pa Fall mooy sama maam waaw sëñ Cheikh Serigne Soxna Diallo maa ngi koy woo si biir yi bu baax mu ñëw jàpp si mu tamit waaw mu jàppale ma si biir yi bu baax a baax a baax a baax ku si mel ne Xalifa Lo tamit maa ngi koy woo ñëpp Gana Tafa borom France ñëpp Ida waaw Ida tamit gis naa lu muy def si man quoi wax dëgg yàlla Ida waaw boobu ba léegi mu ñooy jàppale di jëri xaalis mi koy def si man quoi di woo waa Boune yëpp tamit ñëw jàpp si biir yi di woo monsieur le maire bu baax a baax a baax mu ñëw jàpp si biir yi quoi waaw dama soxla mooy ay lii Grand Mansour Wade maa ngi koy woo si combat bu baax Grand Mansour Wade doom père bu la xaan la waaw doomam maa ngi koy woo si combat bu baax mu ñëw jàpp si quoi waaw man soxla ma dara quoi combat bi ku si mën a jàppale lu mu mën a jàppale nga ñëw jàppale ma bii waaw sama Grand Tafa tey maa ngi koy woo si combat bi mu ñëw jàpp si mi ngi France ne ko mu bu lay envoyé xaalis naka jaaral fii ci Tap Tap Send mooy transfert d'argent bi gën a wóor bi gën a baax bi gën a neex bu fa envoyé ci Tap Tap Send dinañ ko may 5 euros xaalisu Kirikou bi na ko dugal Tap Tap Send. waaw loolu demee Xaadim ba kon xaalis du wër Tap Tap Send waaw mu ñëw si woon quoi waaw maa ngi woo ñëpp tamit waa Boune quoi maa ngi woo waa Boune ñëpp ñëw jàpp si gaan boo bëggee am doole tamit am wér-gu-yaram del utiliser ndox bii nga xam ne mooy Semao bii boo ko naan bu la neexee doo dem benn pharmacie mooy gën a baax am na sell na baax na yéen mbëri képp ku koy naan moom jàmm rek ngay am bàyyi leen ndox robinet yi. baa ma yóbbaale bi waaw yóbbaale daa jël naan bu la neexee. waaw maa ngi si xaaral ma bëgg nga dagam lii gars yi jàppale ma si biir yi quoi. ak képp ku may jàppale laa la wax man kii du képp ku may jàppale waaw jàppale ma si biir yi quoi ndax V-Bloc lañ bëgg a jël V-Bloc lañ bëgg a jaay incha allah rabi te si kàddu si moom nañ ko jaay quoi waaw ah. Gara bàcc waaw Gara bàcc ba mu lagros ah waaw bàcc ñu lay woo si combat bu baax nga jàpp si Pam Mbuub waaw ñu la ñuy woo si combat bu baax a baax a baax ngeen jàpp si bu baax a baax a baax di woo suñu waa kër bu baax ñu ñëw jàpp si waaw si yow sama yaay su kay ñoom Seyfal day fari Xuja Awa Jeela waa kër gi yëpp maa ngi nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax a baax di woo sama yaay Tamba tamit maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ko jox wàcc waayam di woo waa Morok tamit ku si mel ne Xalil waaw Xalil maa ngi koy woo si combat bi mu jàpp si di woo Pape Abdou Ciss international joueur bu mag bi Pape Abdou Ciss maa ngi koy woo si combat bu baax nga jàpp si quoi waaw nee na jàpp si combat bu baax waaw Pape Abdou Ciss nee na jàpp si combat bu baax te maa ngi koy gën a woo bu ñu jàppaa si jàppale booy si billet yi quoi waaw ndax ay billet kese laa soxla quoi soxla ma xaalis soxla ma dara waaw maa ngi woo waa Boune yëpp tamit lépp mënuñu ko wax fii quoi mais ku mën a ñëw jàpp ak lu mu mën a ñëw jàppale nga ñëw jàppale ma ko quoi waaw ndax instant soxla naa ko quoi instant kenn jàpp ko si lépp ñoo demee suñu doole bopp quoi waaw merci